ca mbokk yi ñuy topp ci BNTV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziaret rek seen émission Faccal ni ñu koy faral di defee rek di dem ci kilifa yu mag yi nga xam te ni dañu jóg ngir jàppale askan wi ci seen wàllu wér-gu-yaram moo tax nag ñu daal di yëkkati émission bi tuddee ko Faccal tey nag ñu daal di ñëwati rek ci jeune bi nga xam te ni nee naa ko jeune la ci zaahir waaye ci baatin lu rëy la ñu koy wax jeune Mara ak li koy raxas acca moom la ñu ñëw fekk fii kon jeune Mara war a waxtaan ak moom ci Faccal nag tey ñu war a waxtaan ak moom ci wàllum toppum siti ñu koy wax ndoxum siti ak hémorroïde ak li nga xam te ni mooy tension waaye tamit nag war a waxtaan ak moom ci diabète ak ci néew kattan bi nga xam te ni moo lëmbe réew mi waaye tamit war a waxtaan ak moom kon nag rek li nga xam te ni mooy ci lu jëm ci wàllum seet ak ñaan bi nga xam te ni moom nag fu ne rek gars yi ñu ngi ko fay deflu waaye nag ñu war a waxtaan ak moom rek ci li nga xam te ni mooy ñaan ak kan moo war a ñaan su ko defee rek ñu bàyyi ko mu daal di nuyoo le jeune Mara daal di koy delluwaat kàddu gi rek incha allah waxtaan ak moom ci garab bi ñu indi tey ci seen émission Faccal Massamba Baye Fall ngeen ci àndal ak BNTV Sénégal jeune Mara ma bàyyi la nga nuyoo ak ñuy seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi fil hali wal maali maa ngi nuyu bu baax a baax Sénégal mbokk Sénégal gi yëpp di leen nuyu di leen ñaanal jàmm ak tawfeex taysiir di nuyu yi nga xam ne maanaam mooy télé BNTV Sénégal di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak taysiir lu ñu mën rek yàlla nañ ko mën déwén si barke si Yàlla Xadim di lay ziare bu baax a baax a baax. kon jeune Mara yaakaar naa ne yaa ngi dend ak benn butéel boo xam te ni ñu ngi ci bind lu jëmee ci wàllum ndoxum siti ñu koy wax toppum siti waaye hémorroïde jëm ci liy faj tamit tension di faj tamit li nga xam te ni mooy diabète waaye néew kattan moom it kenn demul des ndax moo lëmbee réew mi moo doon nga boole ko teg ci butéel bi muy saafara bu yéeme bu am solo boo xam te nii xam naa ne képp ku ci bëgg rek numéro yaa ngi noonu numéro jeune Mara boo ko jëlee rek dina la wax fan la nekk wala boo foo ko soxlaa rek soo ci bëggee jot moom dina fexe ba nga jot ci incha allah ci kattan yàlla ak baaxam ndax moom dimbal askan wi rek moo ko tax a jóg moom jeune Mara kon jeune Mara bala ñuy jàll ci butéel bi nga xam te ni suñu téléspectateurs yi bokk wala ñu ngi ñuy xaar waaye ngir ñuy wax leen fan la nekk ak nan lañuy def ba jot si ak yan façon saafara lay saafara waaye kon rek ñu daal di lay bàyyi nga daal di ñuy ubbil rek lan mooy faj ak kan moo war a faj ak nan la ñuy fajee. waaw maa ngi lay nuyu baax a baax suñu Massamba da nga laaj bu am solo di garab yu wolof yi nga xam ni ñu ngi ko fi liggéey di garab yu am solo nee naa la li mënul faj jàngoro ju mënul faj amul wala it maanaam yombul muy jeune Mara ak li koy raxas bépp tawat boo xam ne nekk na sa yaram di ko tàmbalee ci kaw bopp karaw yi ba si suuf tànk yi mën na koo saafara ba mu set wicc dañoo xam ne nag yi gën a lëmb réew mi ak yi gën a sonal doomu aadama yi yii la moo tax ñu cité ko si lu mel ni toogum siti ak hémorroïde ak tension ak diabète ak néew kàttan si sa biir néegu sëy ak ballonnement bokk na ci li gën a sonal doomu aadama yi loolu kese lañ citeel xam ne moo gën a jafe doomu aadama yi moo gën a sonal doomu aadama yi waaye li nga xam ne maanaam da koy saafara amul lu mu dul bàyyi lépp loo xam nekk na sa nee naa nekk na ci kaw bopp suuf ba suuf tànk daf koy saafara butéel bi nag juróom-ñaari xasum garab la juróom-ñaari xasum garab ak juróom-ñaari yaasin man maa ko liggéey maa ko defar sama bopp nee naa la képp koo xam ne topp nga sama traitement bi di am bépp feebar yooyu nga xam nekk na ci yow suñu borom mën naa def mu saafara ba mu jeex tàkk li ñu koy jëlee nag mooy li ñu koy jëlee bëgguma la li ñu koy jëlee mooy butéel bi moom la koy jaay waaye da ngay topp traitement bi 45 jours la butéel bu ne 15 jours nga koy jël da ngay def boo xëyee nga naan ci kibéer boo añee naan ci kibéer boo reeyee naan ci kibéer maanaam 15 jours bu ne butéel la muy 45 jours incha allah tabaaraka wa taala képp koo xam ne jël na ko moom dina sa gis résultat bu baax a baax baax acca mu ngi noonu 45 jours yaakaar naa ne bëri na mooy bëri na ci kam te nii doon na jaaxle jël façon garab bu nekk di ko naan te di ko jariñ dara 45 jours yi day mel ni njariñam ci moom ndax day naanandoo butéel bi yëpp te du ko faj li mu bëgg a saafara waaye bi yaakaar naa ne sax ni nga ko waxee sànq ci biir kon 45 jours yi yow di nga sentir ne yow yaa ngi ñëw di yëg tan muy kon wér mi ngi lay gane si kon nag ñi ñaan suñu borom rek teg ci loxo ci barke borom Touba ci liggéey bi nga xam te ni yaa ngi koy liggéey ci Sénégal lépp rek ngir taxaw ci askan wi waaye rek dañu bëgg bala ñuy xuusaat ci garab gi nag ñu am lu ñu ubbee woon waaw kon jeune Mara ñu laaj la rek kon lan mooy ñaan ak kan moo war a ñaan. waaw sëñ Bàcci da nga posé question bu am solo bëri na léegi maanaam fi ne nii maanaam jafe-jafe jamono ji yàqu na yàqu goo xam ne ñu bare nga ñaan te ñaan doon loo xam ne ni yombul tax na sax ñu bëri maanaam ñi nga xam ne maanaam gëmatuñ ñaan ndax tappale yi si nekk waaye ñaan lu am solo la ndax ad'uuni astajib lakum yàlla moo ko wax
ñaan leen ma may leen kon ñaan lu am solo la. ñaan nag mi ngi jógee ci nga xam ni mooy yenente yàlla Moussa ak Haruna foofu la ñaan soppi ko ñaan lu am solo la. ñaan mooy fekk fu dee war a taxaw mu placé ko wala tolof-tolof bu war a dal sa kaw mu saafara ko. ñaan mën na lu ne ndax it fi mu ne jamono yi dafa toll koo xam ni dafa toll foo xam ni am na ñu bari gëmatuñu lan mooy ñaan ndax tappale yi si nekk. waaw ndax tappale yi si nekk tax na ba tey gëmatuñu ñaan waaye ñaan lu am solo la ci doomu aadama. suñu borom sax rëbb na koo xamante ne ni ñaanu ko. waaw rëbb na koo xamante ne ñaanu ko yaakaar naa ne moom mi wax ni ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen am na fu mu teg ñaan. yenente yàlla Moussa ak Haruna ñoo taxawoon ñaan yelante bi ñaan yàlla ni ko dañoo bëgg daal nga dëral xolu Firawna nangu alal ji mi yor. xam naa ne ndogal bii nga xam ne dalul bu fekkee li ñuy ñaan dalul ci kawam du mës a gëm ni ñaan yàlla am na. léegi bu ñaanee loolu suñu borom ni ko xad ujibu daxawatukuma wuy si naa leen ci ñaan googu ngeen ñaan. foofu la ñaan sokk ko moo tax ñaan lu am solo la ci doomu aadama. jullit bu ne war naa ñaan ndax dañoo tollu jamono joo xam ni wolof des fois di wax ni bëri daan sa kaw ku bëriwul ñu daan sa kaw kon ñaan lu am solo la. macha allah acca ñu gis loolu rek li waral ñu dugal ko ci mooy ñaankat yi bëri nañu wala bokk ñi nan dañuy ñaan bëri nañu waaye ñu ci bëri ñaan gi dañ ko jël rek teg ko ci utum xaalis moo war a sax ñu dugal lan mooy ñaan ak kan ma war a ñaan muy kon nag ki nga xam te ni war na ñaan rek war na xool digganteem ak boromam ba noppi door a xool digganteem ak doomu adama bi muy ñaanal mel ni kon riir bi bëri na rek ñaan ñi fii ndax jeune mara bokkul ci genre ku ci mel ni Pam Ndim ca Bambey rek samp benn néegam rek daal ne damay ñaan daal di woo gaa yi di lekk seen xaalis. waaw xam nga ñaan dafa am solo ñaan mënoo koo def ba noppi mënoo doon kuy ñaan ba noppi gëstuwoo jàngoo. mënul am ndax dafa am loo xam ne boo ko bëggee faw nga liggéey wala nga gëstu wala nga jàng. man jàng naa ko damay doon naa ko ndax samay waajur doon nañ ñaan. jàng naa ko doon naa ko waaye xam naa li ma mën a xam ci ñaan moom. du ñëpp la ko suñu borom jagleel. ndax sax suñu borom mi ngi wax ci alxuraan ni ammaa maa yanfa'u naas famkusu fil ardi ñii ñu ngi jaay puso ñii ñu ngi jaay guro ñii ñu ngi jaay gerte caaf waaye du ñàkk sama jaam ji kenn koo xam ne léeg-léeg daf may ñaan ma koy may wala it ma koy wan mu koy gis léeg-léeg moom nar am mbir jaarale ko ci moom ngir mu bañ a am loolu suñu borom moo ko wax te lu am solo la lépp doomu aadama bi moo ko war a def waaw kon nag ki ñaan war na ni maanaam saa su ne ku ko xool gis si moom ak ragal yàlla waaw gis loolu moo ëpp solo si kuy ñaan ndax ñi ñaan bari nañ loolu waaye bari na koo xam ne boo ko gisee boo ko xoolee buñu leen ne kii ab ñaankat la da ngay dar sa gémmiñ ndax tey jii nii ma toogee man ak ni nga ma fekkee nii moo waral ñaan gi nga gis ci man ak sëriñ bi ma doon moo waral nga ñëw tey dégg ma sa micro waaye doo fekk ab taxawaalkat fee ca mbedd ma ñëw dégg ko micro ak ni ngeen jafee nii pour mu wax ci wàllu ñaan nag kon mu ngi noonu ñaan daal xam naa ni lu am solo la ak lu dagal la waaye suñu borom day xool jaam bu ko neex mu teg ko ñëpp waruñoo mën a ñaan waaw ñëpp mënuñoo war a ñaan dafa am loo xam ne boo ko bëggee faw nga liggéey ndax tey jii tàppale yi bari na loolu waaye am ñaankat foo ko fekk du nelaw guddi waaw képp koo xamante ne maanaam mu ngi nelaw guddi du ñaankat ndax guddi gu ne man tey jii fi mu ne nii guddi gu ne dinaa def salaatu ala nabi 1000 junni ak juróom guddi gu ne dinaa ko weddi kon kooku bu nee la ñaankat la war nga gëm ni ñaankat la waaw ndax suñu borom Seexul Xadim radiyallahu anhu dafa waxoon ni raamal wara waaw bayit baa ngi noonu raamal wara nay li fadli mustahina lahu wa fadli hinda rasulillahi xaraar ab ñaankat maanaam foofu mu liggéey ndax Seexul Xadim dafa waxoon ni ab ñaankat maanaam bis dina ñëw ñi ñaa ngi bëgg koom-koom ak àddina wala alaxira wala alal te ñii ñu ngi koy amee ci lu lew ñii ñu ngi koy amee ci lu lewul xëy na nag ñu lewul ñi nga xamante ne nit ñoo xamante ne dañoo nekk ci wàllum ñaan gi di def loo xamante ne naka sudul noonu xëy na foofu moom lay waxal waaye nee na lépp loo xamante ne ab ñaan ka war na ko doxalee te mu bëgg ko bu demee ci sallallahu ala muhammad dina dafa fees dell moo taxoon mu wax bayit boobu raaman war a nay ni fadli muslimin lahu wa fadlihi inda rasulillahi xaraar macha allah ndeysaan macha allah acca mu mel ni kon nag jeune Mara moom jëlul rek daal di dem ci mbedd mi mel ni Serigne Ndiaye ma ci Bambey wala Pam Ndim rek daal di lal ba sengam rek
commencé génn ci télé yi daal di woote maa ngi ñaan fekk na li muy ñaan yëpp daanaka xamu ci dara day wax di dem rek ngir mën a nax askan wi Jeune Mara moom bokkul ci ñooñu moom daf koy jàng ba waajuram bu góor daal di koy nag ñaanal moo waral mu daal di ñëw fii ci Kër Mbaye Fall ngir jàppale askan wi waaye ndax boo nee jàppale askan wi rek ñu bëree ngi naan est-ce que du poosam lay jàppale waaye yaakaar naa ne kuy liggéey di fayeku kooku war nañ ko encouragé ci liggéey bi gën a jëm kanam bu dee liggéey bu baax lay def rawatina nag ku mel ne Jeune Mara nag di defar garab yu set yu wóor te sell te baax macha allah nag di ko jébal askan wi ngir seen i saafara seen i jafe-jafe rawatina seen i tawat kon Jeune Mara ñu ñëwaat rek ci butéel bi mu mel ni butéel bi kon da nga jëlaat butéel boobu rek mu mel ni kon nag ñu ngi ci def toppum siti yaakaar naa mooy ndoxum siti moom baaxul ci kenn muy góor muy jigéen di mag di ndaw waaw toppum siti doon na loo xam ni lu lëmba réew mi la lu jaxasoo ak nit ñi la ndax fi mu ne nii toppum siti bari na gàllankoor yu ci nekk ndax fi mu ne nii maanaam nit sax nit kuy sëy fi mu ne nii nit koo xamante ni maanaam dafa tëw am doom moo xam muy góor wala muy jigéen toppum siti da koy def léeg-léeg nga gis kaaw guy dagg bopp bi du ruus wala suuf tànk yi xasan wala diggante ñaari baaraam yi xasan toppum siti la toppum siti baaxul nee naa dafa lay topp ba sa biir néegu sëy nee naa topp garab gii may joxe si kàttanu suñu borom képp koo xam ne jël na ko incha allahu tabaraka wa taala suñu borom dina def mu saafara bu baax a baax ndax toppum siti baaxul waaw lu am solo la acci ba tey tamit daan nañ ci gis li nga xamante ne nii moom tamit nag mooy hémorroïde bu nëbbu ak feeñ lay faj wala ban la ci faj ñaar yëpp lay faj ndax am na koo xamante ni dama siy wax rek ndax Sénégal dafa bëgg preuve barki Demba Ndiaye laa ko jox nit koo xam ne mu ngi nekk fii Caaroy Géej ab téyeer la yañ téyeer yi ak ñi nga xamante ne maa ñooy def liggéey toggaa bi bideel bi moo baax ci ñoom bu ma ko joxee ñaari guddi la ko jël woo ma ni ma gis naa si résultat ndax hémorroïde moom desee gaaw maanaam toppal kii bi traitement bi li ma la wax rek nga topp ko maanaam boo añee naanal kibéer boo ndekkee naan kibéer boo xëyee ndekki boo reeree ba noppi nga naan kibéer si kattanu suñu borom yaa gisal sa bopp yow moom kibéer gi si boppam bi tëjee bitéel bi moom nga koy naanee moom nga koy naanee bu la neexee kaas dafay for wala waaw bu la neexee tamit nga naanee ko kaas ataaya muy kaas wit kaas ataaya waaw xam naa ci laa ko natt sax waaye garab bi dafa weex moo tax ma dafa am ñoo xam ne dañoo ragal wexaay bi waaw mais kay bu fekkee waxaay bi arrangé wu la mën nga jël kibéer gi nga ci ko naan bu fekkee it tamit maanaam kiiwu la mën nga jël kaas wit boo ndekkee naan boo añee naan boo reeree naan muy 3 fois ci jour bi daal 3 fois ci jour bi aca kon Pam Dim kooku war na cee ñëw jël baax a baax moom day toog rek téer la Pam Dim ca Joor aca wala Cheikh Sarr moom tamit nag waa kër Sëñ Fallou ñoom it war nañ jël ci garab yi ndax ñoom ay téer lañ mu mel ni ñu ñëwaat nag kon ci feebar bi nga xam ne mooy tension moom it lëmbe loolu réew mi waaw tension tamit moom it masa li ñuy wax ci lee lañ ci waxaat ndax garab bii nii dafa doy waar am na loo xam ne deesu ko lim ndax am na sama mbokk internet yi nga xam te ñu ngi si fii di wane ne ay maara lañ léeg-léeg booy lim sax mën nañ see créer jëlaale si ay kii parce que ñu moo ko doon wax yu bëree bëri ñu ne ñu may woo sëñ bi li ngay wax dee ko limité ndax am na ñoo xam ni ay dóorkat la ñu si internet bi loo wax dañ daal di jël copier ko bu fekkee ñoo la ëpp doole genre mën nañoo génn publier ko waaye li ma si xam daal mooy li ma si def nii mooy Jeune Mara ak li koy raxas topp hémorroïde tension diabète ak li nga xam ne mooy ballonnement ak néew kàttan sa biir néegu sëy moo xam muy góor wala muy jigéen waaye léegi fi ma bëgg a ñëw koy comme ñu def ko nànk-nànk rek benn pour ñi nga xam te nii am nañ tawat yëpp wala ñi nga xam te ni am nañ benn ci tawat yi ñu mën a xam nan lañ koy jëlee fajo ko mu mel ni kon dañuy ñëwaat ci diabète ndax da ngay gis ko tuuti ndeysaan diabète boo ko doon dégg ku am yaram la daan faral di dal waaye Sénégal da ngay gis ko tuuti mel ni Massamba rek ndaxte ndeysaan ma nga diabète ba di dem tax te yëgu ko yaa ngi itam boole ci feebar bi nga xam te ni mooy diabète war koo saafara waaw diabète bi tamit maanaam tamit du sonal doomu aadama yi la ndax bu njëkk boo musaa dégg diabète da ngay daal di saxal day daal dem ci kooku mag la ndax bu njëkk mag yi ñoo daan diabète ci lu bare bare wala ko am yaram ndeysaan ku mel ni asugay waaw ma ca Bambey moo daan am diabète waaye léegi jamono yi xew faw diabète mënul ñàkk ci doomu aadama yi ndax lu mel ni café Touba léegi koo gis ngoon gu ne dina naan sax 5 kaas wala 3 kaas wala bu xëyee bëgg a naan café wala mu teg ci meew nangam diabète mënul ñàkk waaye garab gi liggéeyee nañ ko liggéey boo xam ne boo ko jëlee diabète moom da nga koy dégg waaye du la dal macha allah suñu borom acca kon nag ñu dem ci daj dëpp gi nga xam te ni nee naa ko moo lëmbee réew mi muy néew kattan ci sa biir néegu sëy waaw yaakaar naa fi nekk ni moom jaaxal na gars yi te kii moom ku ko jël rek yaakaar naa di nga tàggu loolu ba tey tamit ci néew kattan si sa biir néegu sëy day dal góor di dal jigéen waaye li ma si mën a wax mooy du ma guddal ci loolu képp koo xam ni damay junñu képp koo xam ni maanaam da nga néew kattan sa biir néegu sëy bitel bàyyi nii
du ma ci wax lu bari képp koo xam ne bëgg nga yow da lay leer tàggoog néew kattan ndeysaan dafa lay leer ndax dafa lay leer ni man mii awma kàttan léegi bitéel boo ko day jël topp traitement bi si kàttanu suñu borom di nga bale si kàttanu suñu borom di nga yëg bu baax a baax di nga yëg bu baax a baax njariñ gi ku bëgg a tàggoog néew kattan rek mën nga fay ñëw nga koy jël wala nga wooñu si numéro yaa ngi ni 76 478 23 08 wala 76 461 02 78 boo ko dee jël moom waxuma la prolongation waaye moom di nga football ba match bi jeex waaw ate kon sëriñ bi rek bala ñuy yëkkati jotaay bi rek dañuy daal di waxaat rek adresse bi nga xam te nii mooy fii nga nekk ci Kër Mbaye Fall ku fi bëgg a ñëw naka lay def ngir ñëw fi bu jógee Dakar waaw bu fekkee ku bëgg a ñëw fii Kër Mbaye Fall ñun ñoo ngi nekk fii Kër Mbaye Fall képp ko xam ne bëgg na fee ñëw bu fekkee côté Dakar la jëm ni sawu bu dee sawu la boo wootee dañ la tegtal defe naa bu fekkee mën nga jël teer bi boo wàccee ci teer bi rek teer bi ak sama kër suréewul boo wootee rek ni maa ngi ci teer bi dinaa yónni ñu la jël si bu fekkee tamit côté penk nga jëblu boo ñëwee ba Kër Mbaye Fall rek boo wàccee ci teer bi rek moom bu wootee naa ko mën a jël si affaire yi moom macha allah yàlla si def taw kon daal le jeune mara moom moo leen di xaar kon ci garab yi nga xam te nii ni naa ko moom day raxas lépp li nga xam te nii yàqu-yàqu la ci doomu aadama muy nag tawat bi nga xam te nekk na sa yaram soo ko bëggee dindi rek wooteel gaaw ci jeune mara su ko defee rek ñu daal lay mën a jël daal lay wax fan lañ nekk fii ci Kër Mbaye Fall nga daal di woote ci 76 478 23 08 76 478 23 08 wala nga woote ci 76 461 02 78 76 461 02 78 jeune mara daal lay jot nga wax say jafe-jafe mu daal koy saafara ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kon jeune mara looy tàggoo rek ba ñu ñëwaat fi incha allah. waaye di tàggoo baax a baax mënuma tàggoo te nuyu ma leen. di nuyu BNTV Sénégal bi yëpp ak groupe bi yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak tayseer. di nuyu mbooloom Sénégal. di nuyu ñëpp bàyyi ñu kenn mag ak ndaw. di nuyu tamit sama waajur bi nga xam ne mi ngi fële ca Kër Moussa di ko nuyu bu baax a baax. di nuyu tamit sama artistes yi ku mel ni ñoom ñànku ñoom waaju baax Mor Ndiaye ku mel ni Marlo ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. di leen ñaan jàmm ak tawfeex tey si kon ñu ba beneen yoon rek incha allah dégg nañ nga wax ci làmb ji danañ fi dellu si incha allah nga wax ñu dara ci làmb ji diggante Siteu Modou Lo Balla Gaye Tapha Tine incha allah jërëjëf seen Mara kon ñu xaar la ci BNTV Sénégal incha allah jaajëf jërëjëf ate kon mbokk yi mi ngi noonu kon nag jeune Mara lañ àndaloon fii ci Kër Mbaye Fall ngeen ne nag moom it lépp luy tawat rek suñu borom may na ko ci lu bëree bëri ba mën koo saafara ci ni mu gën a gaawee ci kattanu yàlla ak mbaaxam kon ngeen daal di koy waajal kon baax a baax rek jël numéro yooyu woo ko mu daal leen di saafaral seen i jafe-jafe ci kattanu yàlla ak mbaaxam BNTV Sénégal di leen jaajëfal ba beneen émission faccal ci BNTV Sénégal jërë ngeen jëf